bi mu ko taalifee moom masaalikul jinaan daf koo séddale ci ñetti xaaj abwaabuhu salaasatun wa qablaha shay'un muqaddamun faraaci kullaha awaluha fi dikri bayna alxalqi xaddan wa tafsilan wa bayna alxaqi wa taani fi zikri razaa'ili alwara zaahiratan baatinatan aysu tura thaalisuha fi zikri aadaabin maa fadaa'ilin mis kullaha tantafia mu tëgg ko ci ñetti xaaj bu njëkk bi mu ci xamle diggante alxalq ak xaaliq muy jaam bi ak boroomam diggante jaam bi ak boroomam mi ngi ciy jàngal nit ki ni mu war a xame yi mën a dox digganteem ak boroomam ak ni mu war a góorgóorloo ba yooyu du ñu dox digganteem ak boroomam xalq su ko waxee foofu jiblu ci rek doomu aadama yi waaye mooy lépp lu yàlla bind rek yaa ngi ci xalq ndax xalq moo am ak xaaliq ki bind ak li mu bind xaaju ñaareel bi mu jàngale ko ci rasaa'il yi jikko yu ñaaw yi nga xam ne bakkanu doomu aadama daf koy làmboo zaahir la ak baatin zaahir yi ci jikko yu ñaaw yi mooy yi nga xam ne ñi ngay jëflanteel ci kaw sax dañ koy mën a xam ndax day feeñ ci say wax ak say jëf baatin bi mooy loo xam ne dafay nëbb ci biir nit mën naa laa jege te du ko gaaw xam ci yow waaye yow nag da nga xam ne yow am na lu ne ci yow ndax sa damir moom du la jey bu ñetteel bi la ci jàngalee ngëneel yi boo seetee ci rasaa'il yooyu fadaa'il yi nga war a làmboo ci ay ngëneel noonu la ko tërale bunt bu njëkk boobu nga xam ne ci la lay jàngale diggante jaam bi ak boroomam dalay wax mbindeef yi nga xam ne soo sàggane ñu dog sa digganteeg sa borom mu lay wax ngir nga xam leen ak nga bëri ñoom ba duñu tax dog sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala anna iltifaata aabidin lil xalq yaxjubu baynahu wa bayna al xaq nee na jaam bi lépp lu mu geestu ci mbindeef yi te du yàlla loola mën naa nekk kiiraay digganteem ak boroomam subhanahu wa taala mën na laa yàqal ci sa digganteeg sa borom yooyu mu lim ko muy juróomi mbir lim na ci bànneex sa bànneex boo ko toppee mu yàqal la sa digganteeg sa borom lim ci seytaane soo ko toppee mu yàqal la sa digganteeg sa borom lim ci bakkan lim ci àdduna lim ci itam nit ñi noonu yi lu ci bari dañ koy tënk rek ci ñeent waaye foofu sëriñ bi daf ci indi nit ñi ci boppam ci ñi mën a wax sa digganteeg sa borom ci lañu bokk wa minhum maa yahwa wa sheytaanu rajim falyaasi kullan minhuma fa yastaqim mu ne yooyu nga xam ne ñoo mën a dox sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala ba ci njëkk mooy bànneex da ngay bëreeg moom ci dëgg xam ne lu mbir neex ci xool wala ci dégg wala ci gis wala ci jëf te dëppwul ak ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala lay dëgg tey dëgg mooy nga wan ko ginnaaw bëre ak moom ngir dëdd ko saa boo toppee sa bànneex kon topputoo sa borom waaye sa bànneex nga topp soo toppee sa bànneex rek fi nga waroon teg sa borom fi nga teg sa bànneex alquran nee na afraayta man ittaxasa ilaahahu hawa xanaa gisoo ki jàppe bànneexam muy yàlla mu mel ne bànneexamay yàllaam mooy bànneexam la topp rek topp gi nga waroon topp yàlla ci li mu la digal ak li mu la tere soo ko deful topp sa bakkan ci li ko neex moom nga def muy sa kilifa sa bànneex nag yaa ngi bëri moom ci dëgg waxtu bu nekk del teg dëgg ci sa kanam teg àllaaxira itam ci sa kanam mu tegoon ci saytaane wane ne moom it kenn la ci mbindeef yi nga xam ne mën nañoo dox diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala yow it nga war a bëri ak moom sëriñ bi wane woon na ngànnaay li ngay jëf leen teg saytaane mooy zikrullah mooy tudd yàlla lu bari wa zikru saytaanin bila xilaafi zikrul ilaahi almaanihi almuaafi ñu ne tudd yàlla ci ngay xeex ak saytaane ba mu sori la seytaane day koo xam ne bëggul nga jëfal sa borom dara loo xam ne ëllëg suñ borom dana ca mën a joggi ba jox la isma ngir nga mucc
ndax bam ñàkkee yërmande yàlla ba nëg ni yitteem yépp mooy jaami yàlla yépp ñàkk yërmande yi suñu borom ne moom la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan wax na suñu borom ne ko fa bima aghwaytani la aq'udanna sababu li ko dal moom natt boobu ko suñu borom natt te amu ca tawfeex nee na ci sababu su loolu danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ seen kanam ak seen ginnaaw danaa fexe ba li ëpp ci ñoom doo leen fekk ñuy jaam yu lay sant summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aksarahum shakirin moo tax sëriñ bi wane ne saytaane ni muy yàqali nit daf dul bëggal nga jëfal yàlla day bëgg nga am xaafla nga fàtte sa borom subhanahu wa taala ba ne li muy njëkk a jéem may nga bañ a jëf ya'muruhu bi tarki summa in amil amaruhu bi ajalin li kay yuxil fa in aba amara bi riyaayi fa in naja min zaaka bil ixfaayi du tee amaruhu bil ujbi summa hakada xataa yuqilla zaaya raaxil mahqaza nee na seytaane jëf ji nga bëgg a song jëf ko ci lu baax par exemple boo ci jëloon julli day bëgg nga bañ koo def bëreeg yow lu man ci tàyyel loola ngir nga bañ a julli waaye nee na su góorgóorlu ba jëf seytaane ne ko kon na gaaw jot amul du la may nga teewlu day bëgg rek nga taxañ ko daal ciy génn soo xamee ne loolu du ixlaas loolu du jëf ju sell nga góorgóorlu ba julli te sellal ko mu la kon na ko ñëpp yëg ndax jëf jooju yombul daal lay digal nga ngistal fa in aba amara bir riyaa yi da lay digal ne kon fexeel ba nit ñi gis li nga def ndax lii yombul nee na soo góorgóorlu ba nëbb ko ba ngistaloo ci itam mu ne la kon na nga ko naw bëgg nga gis ci sa bopp nga xam ne kon day fexe ba doo jëf te soo góorgóorlu bay jëf lépp lu mën a yàq jëf jëf dana la ci jéem a jiñtal ngir jëf ji du egg fa mu jëm kon seytaane ci noonu yi mën a dox diggante jaam bi ak boroomam ci la bokk mu ñetteele ko bakkan wa minhu nafsuka ihdaran wa hiya adar a'daa insaanin nee na sa bakkan bokk na ci yi nga xam ne dañoo mën a dox sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala daal ne mooy noon bi gën a nekk noon ci doomu aadama kama jaa al xabar mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee sa bakkanu bopp bi nga xam ne bi nga xamagul sa bopp sax moom nga jàppe woon ne moom nga sa bakkan saa bu ñu ko waxee rek mooy sa jëmm ji nga xam ne moo soxla lekk soxla naan soxla bànneex ak nooflaay ak nelaw kooku mooy an nafs kooku moo mëdd sa ruu ba noppi taxaw ne la maa ngi nii boo ne anama mu ne la maa ngi nii nga mel ne moom nga te fekk doo moom kooku daf laa nëbb sa bopp bokk na ci ñi mën a dox sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala faaw nga def ak ñoom mujaahada jihaad ak sa bakkan ci néewal lekk gu bari ak naan ak nelaw yu bari ba noppi sonal ko ci jaamu yàlla Sëriñ Tubaa radiyallahu anhu dafa wax ne saa boo bëggee xam jën jëf moo gën a baax ci yow xoolal jëf ji sa bakkan gën a tàyyal rek nga xam ne jëf jooju moo gën ci yow jamono bu nekk boo gëstoo xool sa bakkan lu mu gën a tàyyal rek loolu mooy jëf ji ëpp doole ci yow te gën ci yow kon bakkan dana yàqal nit ba tey ko dem ci boromam mooy tàyyal loola ci jaamu yàlla ba noppi jëmee la ci nooflaay ak bànneex nga war a bëri ak moom ci mujaahada man laa sama mujaahada nafsihi fa faasa indahu lu garamsihi ginnaaw bakkan noonu yooyu bokk na ci àdduna wa minhu ti dunya addaniyatu allati xaqiratun jiddan lalazil millati ba tax ma ne fan fudd yadal qalbi li zuhdin fiiha minha li tazkuwa allati tubdiha nee na àdduna ci li mën a dox sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala ci la bokk ndax jamono bu nekk dafa lay wan boppam ngir rek ngay xëy ngir moom di gont ngir moom ba nga xëy rek yëg ne li nga am ci dund jeex na te fekk jëfaloo fi sa borom dara
niñ ko waxe woon ci ginnaaw waxtaan wala rek maanaam àdduna jamono ba nekk ab xumbaay la lay wan akuk wéttiliku mel ne kenn jugu fi mel ne dara jugu fi te fekk nit ñi ngi dem ak doole ñi ngi dem ak doole sax saa boo gendikoo ci li la wër ak li nga xam rek man ci wañ ji lim bu baree bare ñu dul ñoo xam ne faatu nañu ci diir bu gàtt kon mbedd bi ngay gis mu fees dell ku dit bu mu la nëbbu jeex gi àddunay jeex te jeexuk àdduna mooy sa jeexuk say fan yow te jamono bu nekk la nga am ci dund xamoo nu mu toll kon jamono bu nekk teew na kon bu la àdduna nax wan la boppam ba nëbb la sa ëllëg su la bëggee nëbb sa ëllëg bañal gennikul ne fii diir bu gàtt ci ginnaaw amoo woon nekkoo fi woon te ci kanam tuuti buñ la tuddaatee ku nekkul ngay doon ki la andi woon fii am fu mu lay delloowaat kooku moo la dig dekki ak fay jëf kon li ci ginnaaw dee bu la ko àdduna nëbb saa boo génn ne wan gi mu lay wan boppam rek mooy li ngay gis li sa bët di dal ci lu doomu aadama soxla ci ay kër ak i oto ak yeneen yoo xam ne da lay fàtteloo sa ëllëg rido boobu saa bu ko muuree rek muuriwaat ko neel jàkk sa ëllëg adduna nag dafa bari pexe lool léeg-léeg sax mu jaar la ci anamuk xëpp la boppam aqbalati dunya ilayya xablu waaye wa bi'tuha zaala anni kablu Cheikh Ahmadul Xadim nee na ci njëlbeenam àdduna daf koo dëgmaloon mel na lépp daf ko wuy si waaye ne dama koo jaay dama ko delloo ginnaaw ndax nee na booba xam naa ne loolu ay jéng rek la yu ma bëgg a jéng waaye dama ko delloo ginnaaw moo tax mu ne wa zaala anni kablu jéngam boobu dafa dañ mooy xadd fakka kabla léeg-léeg itam àdduna cong la congum xañ la nit ñi xiise la nga dund ci jafe-jafe yoo xam ne da ngay defe ne yow doo nga koy dund ci kaw suuf waaye kenn dund lii ngay dund su boobaa nag loola bu mettee bu metti te amoo sabru mën ngaa yëlëb sa loxo ca la nga nekkoon ngir làmb àdduna te du tax nga daj ko mooy lim ne wa ba'dahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara dulam ne na ginnaaw bi ma àdduna jibloo te ma delloo ko ginnaaw bi dellusi waat ne dellusi goo xam ne dafa bëri man ci xañ ma boppam mooy xusuur yi xalat jooju muy wax wal ahlu anni tafarraqat mooy ginnaaw bi mu nekkee ci noonu yi ba àdduna tàqalikook lépp mu nekk ci ay jafe-jafe loolu beneen cong la moo xam ne congum àdduna la moo xam ne daf koy songe kii wut yàlla muy xañ na boppam nga am ay jafe-jafe yu tara waaye nee na boobu it taxul ma geesu ko ci dara ndax xam naa ne moom kërug lëndëm la kërug tooñ rek kërug lëndëm la kërug tooñ la xàmmewu ko ak bi ma dëgmalee nee na bi ma àdduna wane ginnaaw xàmmewuma ko ak bi nga ma dëgmalee te teewul ginnaaw bi dellu si na ci ak mokk ko nooy wa baadahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii nee na teewul sax ginnaaw ba àdduna bi dellu siwaat na wommatu goo xam ne wommatu siwul ngir bëreeg man waaye ci nooy ak mokk la ko def waaye nee na ab yóbba rek lañ ca sàkk taxul sax ñu soxla ko kon àdduna moom it ci liy dog diggante jaam bi ak boromam la mën na ko defe ci anamuk yomb la lool am na koo xam ne bu ko àdduna yombee rek loolu daal di yàq digganteem ak borom subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko ci hadis wane ne am na jaami yàlla yoo xam ne suñu borom xam na ne bu leen teralee rek mu yàq seen diine ba tax na du leen ko joxe noonu am na ñoo xam ne bu leen ko xañee rek mu yàq seen diine ba tax na du leen ko xañ da leen koy jox kon loolu day baax murit bi dox jëm ci yàlla mu xam ne àdduna ci ay noonam la bokk su ko dikkalee na koy xool bëtum noonu su ko wanee ginnaaw na koy xool bëtum noonu ndax ci mën a yàq diggante jaam bi ak boroom ci la bokk